أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu bu baax a baax di leen ziyaare di leen baalu ak tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jëlee ci nuyu ak ziyaare xarit bi am tariqatul Muridiyya Cheikh Mountakha ibn Cheikh al Basir yàlla suñu borom guddal fanam te wér cëram ba naa lim soof liggéey ko maam ñu tedd màggale ko di ziyaare baax a baax mboolem jullit ak mboolem taalibe yëpp di ziyaare mboolem waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou di wax ne seen mbokkum taalibe Mor Sall moo ñëwaat ba tey dellusiwaat ak yéen ci yóbbalu bés bi nga xam ni ñu ngi koy baaxoo def ci jamono ju nekk te yóbbal bi nag ñu koy tënk ba tey ci li nga xam ne ci lañ génne woon muy 18 safar boobu nga xam ni ci la ñëpp ñëwoon ngir wuy si sëñ bi wooteem boobu ngir sant le ko yàlla ci bisu màgg boobu nga xam ne jullit bu nekk warut a nekk da ngaa war a ñëw rek màggal si jibbuwaat waaye da nga caa war boo jugee nga jàngat ci ay jàngat yoo xam ni dina la jëriñ sa àdduna ak sa laaxira jàngat bi nag da ci boobu tey ñëw ci tey nag ñu ngi jël bokk na ci liñ ci war a jànge ñun jullit ñëpp mooy yàlla jaral la sa bakkan xam ne jullit bu nekk daf ko war a xam ne yàlla li tax mu indi ñu fii mooy daf ñu fay indi ngir ñu jaamu ko képp ndax yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul rek ñu ñëw di ma jaamu soxla ma ci ñoom wërsëg wala may soxla ci ñoom leneen noonu la ko waxee ba ca laaya ja kon yàlla daf ñoo war a jaral suñu bakkan ñu xalaat bu baax a baax ni sëriñ bi génn gi mu génn yàlla jaral gu mu ko jaralan bakkanam tax mu yanu métti yooyu nga xam ni natt bu ci nekk rek bakkanam mën na jaa des ci natt yëpp nag natt yiñ ko teg yëpp benn natt bu ci nekk bakkanam mën na jaa des moom sëriñ bi waaye teewul daf ko jaayante joxe bakkanam ba sauver li nga xam moom la bëgg na sauver mi lislaam nga xam ni génnam bi njëkk rek bi nga xam ni génn na ci 18 safar bi war a dem fële ñuy wax Ndar nga xam ni génn googu rek nga xam ni fi mu njëkk a daje ak tubaab bi muy tund jeewal googu nga xam ni circonstance bi yéeme la woon ci sëriñ bi nga xam ne ñu ngi ko tiimale ak ay balu pistolet tiimale kooku jaas yi tiimale kooku armée boo xam ne ñu ngi jógee Louga ngir war koo jël si waaye ñoom la nekkan seen yitte ak seen bëgg-bëgg bu lenn lu may borom Ndar jox na leen digal kooku bu nanguwut a ñëw na ngeen koo faat ngir indi ko waaye sëriñ bi yàlla jaral bu ko yàlla jaral bakkanam tax na foofu gis ngeen ni mu def mooy def ni sama borom de moo ma jox digalu naa toog naa jullee fii wax tisbaar fan yàlla fa la jullee takkusaan timis ak gee fa la fanaan fa yàgg mu doog a wutwaat fële ca kokki ndax bàyyi bu saag ne nag bisub kër la dajee ak la rañaane baari fajari gaaw maxal la daari dajeeg tubaab bi daal di yenn jeewal fanaan fa mbóoti rey na di ko siiwal nga xam ni kon foofu rek nga xam ni bakkanam la joxe ngir mën a joxe farata yàlla yi waaye ngir mën a wëyal digal yàlla yi nga xam ni sëriñ bi mën nañ cee jàngat yu bëree bëri ci yoo xam ne bakkanam la joxe xam naa yu bëree bëri yoo xam ne yëpp ci yooyu la ko def nga xam ni kon war nañ cee jàngate ñun jaam ñëpp ci war di man di joxe suñu bakkan ak suñu alal ak suñu lépp di ko jëme ci yàlla xam ne lépp lu ñu am yàlla la lépp lu ñuy def it suñu borom moo ki nga xam ni moom moo ñu ko digal ñu def ko bu dee lu baax bu dee lu bon moom moo ñu tere ñu bàyyi ko te loolu nag day yaatu bu baax a baax mooy bu la yàlla digalee nga xool diglee nga nekk ca bu la teree nga bàyyi ko ndax loolu moom mooy joxe sa sëñ bi mooy suñu borom jaral la sa bakkan ndax ku ne xam na ni bakkan dafa neex waaye boo ko toppee da lay yóbbu ci ak loraange moo tax ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax xam ne sëriñ bi loolu mën nañ ko jàngate ba tey ci màggal gi ñu génn ci natt yooyu nga xam ne bakkanam la joxe woon ngir mën a sobee lislaam waaye bakkanam la joxe woon ngir mën a dundal lislaam kon ñu yem ak yéen foofu bu subaa ñu àggalaat bu baax a baax foofu ñu toll woon ci yàlla jaral gi mu jaraloon sëriñ bi bakkanam ba sëriñ bi toog fu nekk joxe fa bakkanam ngir mën a dundal yàlla waaye ngir mën a dundal sunu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi yem ak yéen foofu ba suba ak jàmm nga xam ni incha allah ñu àggale foofu ñu tegal suñu baaraam ba suba ak jàmm ñu ngi jégul baax a baax di wàcce suñu kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.